bu démb doonoon tey. moom nga fekk ne waxante ma kee. bu démb doonoon tey. kenn mënut a lekk ba suur kenn mënut a naan ba mandi kenn amul jàmm kenn amul salaam. bu démb doon tey ban yoon nga gis ni di nga ko moytuloo ndaw ñi ñu moytu ko bu baax. yoon wi de xanaa yoonu géej wi de moom naa leen ko moytuloo moom. say waajur da nga ne woon damay jóg dem dimbali leen. ndax damay faj gàcce. far yàlla boo fa dee. ah dootoo faj gàcce. ba noppi sonal nga leen. gën nga leen a sonal ndax dootuñu gis ku la ndax boo toogee fii. di mën a liggéey par fukki dërëm sax di andi ci kër gi. moo gën tukki bi. mën nga faa dee. ah say waajur taxalaatee lu ñu sa saraxale. te dootoo am dootuñu am ku ñu xool. xale bu jigéen bi soog dugg ci àdduna lan moo ko mën a yàqal àdduna. xanaa taxawaalu. comme jamono yi ñu mu jaxasoo boo doon digal ndaw ñi lan nga leen di digal. muñ. ca liggéey fi nga dëkk. bu démb doonoon tey. ndax xale bu jigéen bu ko commencé am ween rek defe ne mat na. dafa ne man. waaw kon naan. ak ñun niñ daan doxalee ak ni xale bu jigéen yi léegi di doxalee. bokkuñu. bu démb doon tey lan ngay digal ndaw ñi nga xam ne dañu soo di ñëw si àdduna di jàkkaarloog àdduna bu doy waar. waaw maa ngi leen nuyu di ziar ñëpp waaw nday yu doog a ñëw ci àdduna bi di jàkkaarloog moom. àdduna bi de doy waar goo xamante ne si ñi may digal ñi ci doog a ñëw di ci dugg. waaw nañu xool bu baax ni ñuy duggee ca di copier ca mag ña parce que bari na loo xamante ne si mi ngi naax saay mooy dañoo bàyyi li fi mag ñi indi woon. dëgg la boo doon conseillé xale yu jigéen lan nga leen di conseillé. ñun li gone yi ñeme ñun ñemewuñ ko woon daal. ñu moo leen ko wax. waaw yar yi nag ñoo bokk. yar yi xawuta bokk. waaw bu démb doonoon tey. ku yàkkam sa wërsëg ci la waaye nag yàlla moom foo ne mu defal la fa am na ñooñ seen wërsëg xëy na bitim réew la ne waaye am na ñoo xam ne seen wërsëg fii la ne waaw yàkkam ci nag moom wolof daana wax yàqate rek yàqate bu démb doonoon tey. nit ki bu fekkee da ngaa toll ci wut. bu question ne da ngay jël sa bët aj ko fu sori. parce que loolu da lay indi loo xamante nii yàkkam mën na la saa dugal ca boobaa du gën ci yow. bu démb doon tey ak ni jamono ji jaxasooyee. ban yoon nga gis nii di nga ko digal ndaw ñi ñu jaar si. bari na lu yàqu lu paase loo xamante ne defar ko du yomb kon ñu góorgóorlu rek te réccu leen romb démb parce que yéen jublu ci suba. digal ndaw ñi nga xam ne si nii ñu ngi soog dugg ci jamono ji. ndaw ñi de li ma leen digal du dara lu may ñu góorgóorlu xam ni projet bi bu leen rawee daree addi jëlu lu ne jar na ko ngir fexe Macky Sall jóge fi ak nguuram gi. waaw jaajëf kontaan parce que nit ñi noppalu guddi noppalu bëccëg ñetti at a ngi kenn mënut a lekk ba suur kenn mënut a naan ba mandi kenn amul jàmm kenn amul salaam. jaajëf kontaan na ñëpp a dund loolu. bu démb doonoon tey. mag moo dégg mu naan la bu démb doon tey. moom àdduna du neex a neex ba démb doon a tey si moom. waaye yow mi waxal taw mi. tey la ci yow. maanaam loolu moom àdduna kenn ku si nekk lu mu paase rek am na regret si loolu. bu démb doon tey gis nga ne am na foo xam ne si nii paase nga ko boo fa doon jaarloowaat ndaw ñi ban lay doon. fi mu toll nii moom àdduna moom noonu la ko waxee rek ñëpp lépp ay regret la. foo jaar rek jàppan lii tey jii bu doonte neexoon na ba neex bu subaa da nga naan bu doon démb doon tey nangam lii lay def. bu démb doonoon tey. góorgóorlu moytu sàcc ak fen ak jëw tey jaamu yàlla. bu démb doonoon tey. adduna moom du loo xam ne luy sax la. et puis tam adduna nekkul. loo xam ne tey day neex. suba mu naqari. bu démb doonoon tey. ndaw moom bëggee avancé faaw muy moytu lu bëree bëri. bu démb doonoon tey soo bëggee continuer vidéo bi maa ngi lay invité sama chaîne YouTube Moustangine 46.